salaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a faral di topp seen chaîne bii di Ahmadou Bamba Kenn TV tey ñu ngi fii ci màggalu borom Touba 2020 muy màggal goo xam ne ni sëriñ bi moo ko digle woon ni képp koo xam ne sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma santale yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gileem ni ngeen gisee dëkk bi mbooleem mbokki taalibe yi mbooleem jaamu yàlla yi ñëpp ngi ñëw di convertir ci dëkk bi ngir ndigal loolu nga xam ne borom Touba joxe woon na ko ci dëkkam bu sell bi ñu daje fekk sunu magum taalibe di Serigne Touré ñu bëgg a waxtaan ak moom ci nu mu gisee màggalu ren gi ak mboolem mbokki taalibe yi cawarte gi ñu am ak yéene gi nga xam ne am nañ ko ak ndigal gi nga xam ne buñ koy jëfee dañ ciy am mbégte lool seen diggante ak borom Touba. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare comme nag nii ko xamante ni noonu la ko suñ jëwriñ ji waxe muy Alioune Souaré yëg-yëg gi am ci bis bi loolu sëñ Touba di def ci doomu aadama yi la waaye du ñun sax ñoo koy fàggul suñu bopp déedéet yëg-yëg bi ci boppam doo xam ne la koy du sol barki yàlla ndax boo gisee fi jamono bi toll ak cool yi ni mu bëree ak tey bis bi nii mu demee ñëpp riir ut si Touba ndax sëñ bi li mu wax ci bis bi mooy ñu santale ko te santale googu bëgg loo dimbali dong la ndax santale gi sunu njariñ doo nga ci nekk ndax lim liggéey ba suñu borom fayee ko lii mën na koo sant suñu borom waaye nag bu ñu ci wootee daa bëgg ñun ñu jariñu ci loolu moo waral loolu. waaw Baye Touré ba tey duñ la bàyyi te duñ la laaj sëriñ bi natt yi nga xam daana ko tegoo ci bu bisi musaana toll fii muy xaar natt yi ñëw te natt yooyu mindee fii rek suñu jëmm yu doy di rek moo taxoon mu tegoo ko ba tey mu doon mbégte ci jaamu yàlla yi doon bànneex doon lu askan bi yëpp seen njariñ tey ak ëllëg loolu noo ko jàngatee. ni ma ko jàngate mooy xanaa sëñ bi coono boo xam ne dañ na ko rek ginnaaw yàlla ñun ñoo tax waaye du jëmu boppam yi dong du jëmu boppam dong ngir bëgg a jëriñ ñëpp ndax yaa maalikal mulki yaa man jàllaan xawadir ngir am jami al wara bàyyiwul kenn looloo waral lii waaw kon nag ñun sëñ bi luñ ko war a delloo njukkal mooy ni ko sëñ Muntaxa waxee rek jéem a sellal suñu jëmm yi delloo ko loolu rek lañ ko mën a faye waaye àdduna mënu koo fay moom waaw kon ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Touré ngir waxtaan bi am na solo te jàngewaat nañ ci xamewaat nañ ci tamit ni nit ñi di ñëwee nii sëriñ bi moo ko def ci nit ñi ba nit ñi mën a agsi ci loolu ci barke borom Touba kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. sëñ Souaré ñoo ngi lay sant bu baax ndax yow it danoo bokk nekk Thiès nga nekk suñu jëwriñ ndax da nga ñuy soññu daal ci saw doxin barke yàlla da nga ñuy soññu bu baax ndax man saa yu ma la gisee rek damay gën a soññ barke yàlla. yàlla na taxawaay bi yàgg sëñ bi yàlla na la defal lu kawe sa njort te soxla noonu ngay am ndax da nga ñuy soññ man saa yu ma la gisee rek billaahi wallaahi soññee nga ci ma. waaw sant nañ ci seen daan naa bu baax a baax Baye Touré jërëjëf.